Senactu44.com. asalaamaaleykum wa rahmatullah. chers camarades ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital si nuyoo bi suñu président du parti Seydi wa Mawlaaya Mouhamadul Moustapha Sy di wax ne tey bu ñu fi dajee ñun ñëpp kan moo ko waral pour jàppale kan Alioune Mamadou Dia moom mooy kan ñun ñooy ñan on nous appelle les ambassadeurs du PUR mais pourquoi lan mooy ambassadeur est-ce que ñun dañu war a toog fii nii ñu naan ñu les ambassadeurs ñuy yuuxu di tëb di dal je suis pas d'accord pour man dañoo war a nekk ay acteurs mais non pas des membres simples nekk acteur nag nekkul juste ñu toog suñu wootee ñu dem waaye dañoo war a dugg ci suñu dëkk ku ci nekk fi nga dëkk Pikine yëpp ñu xam kan mooy Alioune Mamadou Dia loolu mooy suñu responsabilité ñun ñi nga xamante ne ni ñun ñooy ay ambassadeur kenn ku nekk fi nga dëkk sa gox yeeg goxaat yi nañ ne ko tàmbalee suñu biir kër yi ndax tax balaa ngay génn feneen di naan da nga leen di da ngay convaincre ñi nga dëkkal ba pare ki mënul convaincre ki mu dëkkal nan lay convaincre ki si biti kon nag ñun ñëpp ñu booloo xam ne on a le meilleur profil moom mooy kan Alioune Mamadou Dia ñu élire ko au soir du 24 ou 25 février incha allah ñu ñëpp si ginnaawam si c'est pur merci beaucoup. ci ginnaaw bay dox ñoo fi koy comme ambassadeur donc ñun ñëpp dañoo war a xam suñu cër bi mooy lu tax ñu tuddee ñu ambassadeur en première du ay caaxaan moo tax ñu tuddee ñu ambassadeur nous devons porter le programme l'image et l'esprit de AMD muy Alioune Mamadou Dia loolu lañ war a porter soo leen xoolee merci soo leen xoolee programme Alioune Mamadou Dia mi ngi koy tënk ci nit ak naataange te soo xoolee Sénégal moment bi fu mu toll luñ soxla muy développement te développement soo ko waxee lépp mënoo wax te waxoo changement humain aussi mënoo wax tamit naataange donc dafa jël développement mu tënk ko ci ñaari baat muy nit ak naataange kon mënuñoo am ku ko ëpp. Sénégal moment bi manqué nañ lu ne amuñu gouvernance bu baax injustice bi bés bu nekk ñu koy gis jeunes yi sonn nañu Sénégal lépp li nga xamante ni waroon nañ ko am amuñu ko. soo leen xoolee en 1960 ñun ak Corée du Sud ñoo yemoon niveau de développement mais moment bi Corée du Sud ñun matuñu ko sax pënd ci développement lan moo ko waral ay présidents yu yées ay présidents yu pan donc c'est le moment où jamais nous devons maa ngi jégalu mais donc c'est notre devoir c'est notre droit benn profil lañ fi am bi nga xamante ni am nañ yaakaar ne mën na changer Sénégal muy Alioune Mamadou Dia suñu rëccee yàqu nañ merci beaucoup. bu ñu demee nag ànd suñu commune yi commencé VAD yi ànd ak suñu responsable communal yi dem liggéey dugg ci terrain bi liñ fi jàngal as néew ñu dolliwaat xam-xam yokkaat si njàng mi xam kat mooy AMD les 3P le meilleur profil ñu ne le meilleur parcours et le meilleur programme kon boog borom 3P yi buñ ko bàyyi ginnaaw kii wax na ko ñu tënk 444 borom ñetti kaat yi yëpp am na ay bagages kenn ku ne dem gëstu ko lire ko comprendre ko dugg ci kër yi wax ak nit ñi xamuñu nit ñi bëgg nañ mais xamuñu kon na ñëpp dugg ci kër yi wax ak nit ñi fi nekk 21 président la ñu tegal mais 20 yëpp amul ko ci ëpp doole suñu président amul ku ko ci dàq parcours amul ko ci gën a rafet moom rek moo jekk ci président Alioune Mamadou Dia moo jekk ci président kon boobu nañu góorgóorlu taxaw ànd ak moom jàppal ko mu dem liggéey dugg au soir du 25 février ñu ne vive AMD
le parti PUR a remporté les élections de ce monde. kon boog nu gën a góorgóorlu gën a jàppaat loolu la leen di doyee ambassadeurs yi bu leen ko simi seen kër teg ko na ngeen génn dem sol seen yëre yi génn ci mbedd bi amul rusukaay amul gàcce ndax ñun suñu candidat dafa neex a wone kon na ñëpp a simmeeku ànd liggéey loolu mooy tax suñu département Pikine bi gagné élection yi au soir du 25 février donc ñu ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp. waaye yëngal yi xumbaay beeg yëpp symbole la ci wan ko ni waa Pikine taxaw nañ ambassadeur Pikine yi xam nañ ni ñoom ñëpp ay Aliou Mamadou Dia lañ seeni koñ ak seeni gox. Aliou Mamadou Dia keroog dafa wax ci réunion bi mu ne su mënoon am ay sosi mu jël waaye ñu wax ko ni fii ci Pikine am na fi plus de 1000 sosi. Messieurs, Madame les ambassadeurs, je vous le dis maintenant, vous assurez grave. Les gars, vous assurez grave. Man duma leen jox lettre de créance. Dama leen di wax ne leen fédération bi depuis boobu ba léegi yendalatuñu fanaanatuñu fu ñu xam ku ñu xam ñu ngi dem waxtaan ak moom pour massifier pour nouer des alliances kon nag loolu défi la si yéen ni ko Natu waxee bu leen yendal bu leen am réserve bu leen noppalu këroo kër koñoo koñ quartier oo quartier dugg leen fa wax nit ñi lan la Aliou Mamadou Dia indi wax nit ñi kan mooy Aliou Mamadou Dia bu ko defee le 26 février ñu ñëpp ñu mën a nelaw noppalu donc loolu doon kàddu yi di nuyu SG commune yëpp ci taxawaay SG commune ay jàmbaar lañ l'ensemble des 12 SG de commune bu fédération bi mënee dara ngir yàlla ñoom la kon nag ngeen nekk seen ginnaaw lu ñu tëral ci programme ngeen ànd ci ak ñoom ndax loolu mooy ndam loolu mooy victoire bi. Donc, vive Aliou Mamadou Dia, vive le PUR, vive la fédération de Pikine. Senegal 44.com